est-ce que jullit la wala jullit la loolu mooy lan mooy jullit la wala jullit la. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi alfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmat alcheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadaratin tati lana bidafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn questionnement bu am importance boo xamante ni jullit bi war na di ko questionner boppam war na di ko poser boppam comme question à chaque fois mooy est-ce que jullit la wala jullit la loolu mooy lan mooy jullit la wala jullit la. buñ ci doon joxe misaal bu gàtt balaa ñuy avancer rek mooy am benn tur boo xamante ni dafa am sens. par exemple ma am sama doom ma tuddee ko président doom ji màgg nekk président kon doom ji sama doom boobu noonu président la mais en même temps aussi président la. léegi sens contraire bi mooy tuddee naa xale bi président dund na ba génn àdduna musta nekk président kooku noonu président la mais du président. kon benn tur parfois mu am sens fekk tur ci boppam dafa am sens dafa am benn mbir mu muy tegtale waaye tamit parfois tamit fekk tur bi tur kese la du leneen. su ma nee al imam tur la waaye tamit al imam mooy ki nekk fil amaami mooy ki jiite. kon al muslim ci l'islam li muy firi baatu islam ci boppam da ngay dégg parfois ci yenn ci waxtaankat yi naan la islam mooy diine jàmm maanaam ñoom ñu ngi bëgg a wax ne baatu islam mu ngi jógee ko ci salaam waaye loolu noonu wérut ànd ak ne nag islam bi ñu nekk diine jàmm la waaye baatu islam jógee ko wut ci salaam mu ngi jógee ko ci islam mooy jébbalu. kon islam mooy diine bi nga xamante ni diine jébbalu la. kan ngay jébbalu mooy da ngay jébbalu ñeel yàlla tabaraka wa taala. yàlla wax na ci alquran wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wusqa. ki nga xamante ne jébbal na kanamam maanaam jébbal na jëmmam ji yàlla tabaraka wa taala ba pare mu rafetal jébbal bi. kon moom moo waral nga gis même yenent wala diine yi jiitu woon l'islam balaa ñuy ñëw seeni yenent dañ doon wax ne ñun ay muslim lañ parce que dañoo jébbal suñu bopp yàlla tabaraka wa taala. yàlla wax ci alquran inna diina inda allahi al islam. diine ci yàlla mooy islam firi wut ne diine ci yàlla mooy diine yenent bi déedéet parce que diine yi jiitu woon yenent bi yëpp yàlla nangu na leen yàlla nangu na yi jiitu waaye boo gisee mu ne la képp ku jël leneen lu dut islam def ko diine duñ la nangul loolu noonu li muy firi ci benn sens bi ñu bëgg a waxtaane mooy que ne bu fekkee ne jël nga leneen def ko diine maanaam idéologie parce que diine baatu diine li muy firi mooy nit ki yoon bu mu soobu def ko choix-wam def ko manhajam moo tax alquran ne lakum diinukum waliya diin. am ngeen seen diine mooy seen gëm-gëm bi ngeen topp waliya diini man tamit am naa gëm-gëm bu ma topp waaye nag différence bi mooy yenent yi ak diine yi yàlla nangu ñoom seeni gëm-gëm créé luñ ko seen bopp dañoo jël gëm-gëm boo xam ne yàlla moo ko yónni ci ñoom bu nee def leen ñu def bu nee bàyyi leen ñu bàyyi. moo tax yàlla choisir ne islam maanaam jébbalu mooy sama diine man képp ku jël leneen lu dut loolu moo xam noo ko mën ci rafetalee yàlla ne man nangulu ma la. moo tax boo xoolee yeneen diine yépp lañ leen di askanee turu benn nit wala turu benn kuréel. par exemple buñ ne yahudi wala nga ni diine yahud juif yi loolu famille la boo ci bokkul lekk da ngaa génn parce que seen maam mooy yahuda ñu jël baatu yahuda boobu noonu askanee ko famille yahudi yëpp mooy juif moo tax nga gis tamit an nasraniya mu ngi dellu ba tey ci baatu an nasara mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy nasraan. nga gis al buddha muy bouddhisme ñoom itam seen diine moo ngi dellu ci ki ñuy wax buddha benn nit la woon boo xamante ne dañ kaa wegoon ci seen biir ñu jël diine bi ba tey askanee ko nit. kon da ngay gis ne yeneen diine yëpp soit dañ koy askanee xeet wala ñu askanee ko nit wala yu mel noonu ba mu des diine l'islam askanee wuñ ko du yenent bi du arab du dara
waaye baatu islam la foo mënti nekk noo mënti mel fii ak nangu nga jébbalu ci li nga xam ne moom la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam andi rek muslim nga jébbalu. léegi kon mun nañ ñëwaat ci suñu laaj mooy est-ce que man muslim laa fekk du tur bi mais sensu tur bi mooy lan mooy est-ce que jébbalu naa. ku jébbalu mooy koo xamante ni saa yu la yàlla digalee rek fekk la ci digle yi mooy tax ci biir islam boo defee njuumte wax astaghfirullah lu baax la mais du doy maanaam du garanti ci l'islam rek mooy tuub. yàlla wax na képp ku tuub rek ma nangul ko parce que loolu moom mooy islam mooy def nga erreur nga xam ne lii erreur la nga ñëw tuub ak wax astaghfirullah lan mooy différence bi wax astaghfirullah dafa ne yàlla jéggal ma rek yem ci. waaye ki tuub dafa am yéene ne lii mu def nii dootu ko defati te rëccu na ne lii nii mu def nii lu bon la waaye am na yéene ne dootu ko defati yàlla ne lii moom képp ku ko mënti def ak loo mënti def lu mu rëy ma jéggal la ndax ba tey ñëwaat nga ci buntu jébbalu. kon jullit bi war na toog di poser waat boppam question est-ce que man damaa yow turu musulman nekk un musulman kese muslim wala réellement man muslim laa mooy jébbalu naa ñeel yàlla. mus naa ko wax benn jour ma ni boo bëggee liberté il faut d'abord nga nangu ne yow esclave la waaye esclave bu kan esclave bu yàlla mi nga xamante ni boo nangoo rek loolu mooy sa liberté. boo bañee nag foofu ngay nekkee prisonnier foofu ngay nekkee esclave ba ngay dee te boo deewee tam mu gën a bon yàlla nañ ci yàlla musal bi jaay rasulillah. kon balaa ñuy woote woo leneen ay mu'min ay muhsin di gën a yéeg ci maqaama yi nañu fexe suñu islamiyatu moom mu wér mooy shariatul islam bii nii li muy digle ñu def ko lu muy tere ñu bàyyi ko zahiran mooy ci lu feeñ loo xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko alquran wax na ko ñu déggee ko dégginu saxaaba yi ak taabiina yi ak dégginu yenent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moom mooy muslim. bu fa paasee nag mën na egg ci iman ndax yàlla xamal nañu ci ay yoon yu bari ci ay njàngale yu bari que ne diine ñetti maqaama la mooy islaam iman ihsan. benn bi xadisu jibril la buñ ci ñëwee day gudd waaye beneen bi yàlla ci boppam ba village waaye ñëwee ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun gëm nañ yàlla daf leen wax déedéet nee leen jébbalu nañ waaye ngëm duggagul ci seen xol maanaam jébbalu nañ lii nga indi yow nangu nañ ko dinañ julli dinañ woor dinañ génn asaka dinañ aji màkk buñ ko mënee waaye nag yàlla bi nga xamante ni moom ngay woote woo muy yàlla kenn ki nga xam ne moom kott moo mënte mooy def boobu xamaguñ ko ba muy egg ci seen xol moo tax yàlla wax ci alquran ne qaalatil a'raabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulil imaanu fi qulubihim. yàlla ne ba village waaye ñëwee ne la gëm nañ yàlla daf ko weddi ne gëmuñu waaye jébbalu nañ. kon ça veut dire que ne étape la boo xam ne du wut quintessence bi du wut objectif final bi waaye nañu xam ne mënuñ kaa tëb kenn mënul tëb rek nekk mu'min wala nga tëb rek nekk muhsin lu dul ne ba nga amee islam. moo tax yàlla wax ci alquran ne wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsinun képp ku jébbal jëmmam yàlla te rafetal jébbal bi mooy ñëw rafetal bi doog a ñëw. yàlla wax na ci alquran feneen mu ne wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun kan moo gën a rafet diine koo xamante ne dafa jébbalul yàlla jëmmam ji ba pare nag rafetal mooy ginnaaw ba mu nekkee muslim mu nekk muhsin. yàlla nañ ko yàlla defal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.